ci kàddu yi nga xam ne jëm gi tedd ji di Serigne Bachirou Monsieur Abdoul Khadir wax na ko démb ci njàngum maanaam ci école publique ci dëkk bi ñu bëree bëri léeg-léeg mën nañ ko interpréter noo xam ne dañuy jàpp ne sëñ bi daa jubloo wax ni dañuy tere njàngum français te pourtant leeral na ko am itam ñuy laaj ne lan moo tax kon ñu bàyyi fi école privée yi te moom di tere publique loolu moom layal ko lu yomb la te yaakaar naa ko diglu suñu maam Serigne ak Serigne Djily Kébé xam ne ñoom kilifa yi li ñu def fu leer lañu ko teg te xam-xam dëgg fe la ñu teg li tax ñuy tere école publique ci dëkk bi moo jikko yi ndax école publique dafa am ay maanaam dafa am lu mu làmbool école publique ñaare état moom moo ko contrôlé programme état lay yor dafa am ay jikko ak ay mbir yoo xam ne mën nañ koo jàngale yoo xam ne lam moo wut ak dëkk bi bëgg ko ñu jàngal ko seeni doom xam-xam amul benn bu bon dégg nga ne ko sëriñ bi waxee sëriñ Basiru sax wax na ko ci ne sëriñ Saalihu doon wax ak benn ku fi mosoon ñëw foog naa am na daal koo xam ne bi nga koy tere dafay ñëw moo ko boo génnee sama kër rek boo doxee tuuti nga gis ay école ñu koy jàngale kon bañuñu ko waaye nag jikko yee làmbook léeg-léeg ci ñi koy jàng la dëkk bi di mattandiku te yooyu ñaare xëy na di nga ko mën a contrôler bu nekkee ay école privée la par rapport ak école boo xam ne école publique la ndax école privée bu nekk Touba di jàngalee nu sëriñ bi bëggul sëriñ bi da lay gën a dëkk bi rek mu jeex ku nekk Touba di jàngale privé di jàngale français rek boo deful la sëriñ bi bëgg sëriñ bi da lay génn mu jeex tàkk bu dee école publique nag nga xam ne état moo ko contrôler itam xëy na mën naa am Touba mën na caa am man nañ ko organiser xëy na mën naa am ñu ne kon moon nañ ko def mu nekk école spéciale mais est-ce que école spéciale la ñu proposé Touba pour Touba mën koo nangu est-ce que ñëw nañ proposé Touba école française publique spéciale loolu question la waaye li sëriñ bi wax xam-xam bu leer nañ fi la tege mooy jikko léeg-léeg yi làmboo ci léeg-léeg ñi fal di jàng français rawat na yenn jikko yi leen di xaw a làmbal dégg ngeen ne ko suñu maam Sëriñ Samb waxe am na ay xam-xam yoo xam ne dañ koy jàngal xale yi léeg-léeg loolu boo demee ci yenn réew yi sax da ngay kaas pour ñu dindi ko kon jikko yi làmboo jikko yi nga xam ne mooy la ñu gis léeg-léeg yenn xale yi jàng ci bu ñuy jàng ci école française di ko yor jikko yooyu la moo méngóo li sëriñ bi bëgg taxoon mu doon woote yooyu la ñuy bañ muy lool ci dëkk bi lu neex a dégg la école privée bu ko fi dem nag dañu la génne dëkk bi rek mu jeex loolu rek la am na ñuy jox exemple naan école Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma Serigne Cheikh école yi mu fi indi woon moo indi ay jàngalekati boppam ñu jàngale na mu bëggee ayul Serigne bi ci boppam moo fi indi école boppam ñu jàngale ci na mu bëggee tey école Serigne Cheikh bi exemple la yan nit ngeen gis ñan ñoo gis ñu ne kat ñii école Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma dañuy génn di amee ay jikko yoo xam ne ku leen gis xam ne lii yar bi bokkut ak yar bi Serigne bi bëggoon doo ko gaaw a gis de mooy français la doon jàngale naam waaye encadré nañ ko ba nga xam ne danañ fexe ba jikko yi ay jikko yi làmboog suñu bëgg moom lañ leen di yare mu joxe exemple Hizbut Tarqiyyah mooy xam-xam kon benn bënut waaye ku ne xam ne ni léeg-léeg ci dëkk bi sax ñu bëree bëri ñi ngi fi kaas léegi yu bëri jikko yu bëri yoo xam ne am na ci dëkk bi yoo xam ne ñi ngi wax ne am na fi te xamuñu ko woon bu njëkkoon mën naa am léeg-léeg xale yi génn gi ñuy génn dem di jàng yeneen jàng ci biti jàng mën fay jàng jikko yi leen di laaxaaleel jikko yi li ñu ñëw di ko sotti ci dëkk bi ñu dem ba léegi dëkk bi ñu bàyyi di kaas jikko yu yàqogee kon sëriñ bi fi mu waxee ak a leer moom sëriñ Bachirou waaye itam sëriñ Saalihu da nga ko ni ko sëriñ Jili waxee wala sëriñ man sëriñ lu doomi sëriñ Tuubaa tere kay lu suñ doomi sëriñ Tuubaa xool ba segg ba tere am na lu mu ca gis ba tere ko te man mën naa joxe exemple sëriñ Saalihu ci tere gi mu tere woon man moom loolu man ci produit yooyu laa bokk mooy école yi ñu taxawaloon ci dëkk bi bëgg caa jàngale français sëriñ Saalihu tere ko def ko alxuraan man école yooyu ci laa jànge man école yooyu ci laa jànge alxuraan ba xëy yor daara école yooyu ci laa yaroo école yooyu ci laa yaroo muy école yooyu nga xam ne Abdou Diouf ko taxawal mu nekkoon juróom-ñett ci dëkk bi ba ñu bëgg commencé jàngale Serigne Saliou nangulu ko def koy daara alxuraan man ci laa jànge maag sama morom yu bari bari jàng nañ ci tey xëy na mën naa am ay jikko am na ci ña fa doon jàng xëy na man moom waaye am na ñeneen ñoo xam jàng yoroon jikko yoo xam ne est-ce que jikko yooyu gënul ci dëkk bi gënalul Serigne bi ci dëkk bi ñu jàng woon fa weneen jàngin woo xam ne boo lëggatee ñoom mën nañoo def loo xam ne day ñur luy loo xam ne day mel ne luy gàllankoor donte sax tuuti nañ ci lu ñu loo xam ne day xaw a yàq jikko yi ci dëkk bi kon dégg gi ak a yomb sëriñ bi bañul njàngum français ndax wax na sax ci jamonoom am na ñoo xam ne jege woon nañ ko daañu ko jàng sëriñ bi bañul benn xam-xam waaye jikko ya làmbu ca xam-xam yooyu ñuy jàng la ñuy wattandiku contrôle gi nag dina gën a yomb ci fekkante ne école privée la ka mu nekk école publique école sëriñ Seex yi li tax mu nekk école yoo xam ne mees na koo jël comme exemple mooy xam-xam ba am na fa jël nañ xam-xam ba te jëluñ jikko ja
école publique nag bu ñëwee dañ lay indi xam-xam nag indi la jikko ya ay xalaat yoo xam ne ci bitim réew la jóge xam nga école boo xam ne njàng moo xam dañuy dem bay tere kuy muyóor gi ci aju xam nga loolu ci jàngum français lañ koy déggee kon jikko ji maanaam ya cee lamboo ya cee law ya cee nekk la ñuy tere la ñuy wattandiku loolu la sëriñ bi doon wattandiku te école publique yi ñaare moom bu ñu ñëwee ak seen programme bi état bi am état bi ñaare xam nga ñun ñett naan système éducatif bu Sénégal war nañ ko xoolaat pourtant ñun ñu bari ñu ngi koy wax c'est parce que gis nañ ci loo xam ne la dëppoo wut ak sunu culture dëppoo wut ak sunu jikko wala boog dëppoo wut ak ni ñu bëggee sunu yare sunu njaboot te gis nañ ne loolu bari na ay jikko ak ay jeexit yoo xam ne indi na ko ci réew mi parce que français bi maanaam école la boo xam ne dañ ko copier dañoo dem rek copier ca France ñëw collègue Sénégal loolu mooy problème mais jàpp na ne Sénégal bu ñu xooloon seen système bu ñu xoolaatoon système bi ñu yor méngaloo ko gën koo méngaloog réew mi gën koo méngaloog jikko yi ñu nekkoon ci dëkk bi ci réew mi te yor na ay jikko yi tedd ragal naa loolu kenn du ko bañ kon buñ bëgg ñoo gën a guddal di waxaat waaye daal sëriñ maam sëriñ Samb li mu wax ak sëriñ Jili ak sëriñ Jikko moom ku ci diglu xam ne kon sëriñ Bassirou Moussa Abdou Khadir li ñu wax ci xam-xam bu leer naññi la ko teg teewu ko sax ci ak làmbatu te xam na bu baax a baax yi tax muy wax kon te lu neex a dégg la te ñoom ñaar ñiy wax ñëpp nag ku ci nekk ñaari wàll yëpp da nga am loo ci xam comme ñoom bu ñu ñëwee tey di wax c'est parce que am na lu tax ñu xam loola